asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. ñu ngi sant borom bu baax di santal Sëriñ Tuubaa di sant bu baax ak ñaanal kilifa yoon yi Sëriñ Mountakha ak bokkam yëpp yàlla yàggal leen lool ci defal leen ndam di ñaanal képp ku Seexul Xadiim sa defal sama yàlla dimbali la ba ñu am ndam ci biir Sëriñ Tuubaa sëñ bi ñu ngi am bu baax sant di la tuubal di la ñaanal yàlla mu defal la fa di am ay sant nag ñu jóge ci sama xol ba ko yëkkati sa kanam muy mbokk yi ak mbokk taal bi ñu sax saxal liggéey bi mbokk yi suñ ko waxee mooy njaboot bi nga seqal daal ko def yëpp te Cheikh Madina di jëwriñ ñu ngi lay seere ne sax am nañ seen sant bu baax ndax lii ñu dénk ñu nekk ci biir jéem di dimbal nag ñu ci am ñu jóge ci ak ñaan ak ñu ci gas saa su nekk loolu nag tax na ñu dëgg tax ñu gën a ñëw ak lu ñu ci mën a def kon loolu daal ma ci teg di seer it ay sant yoo xam ne mooy mbokk yoo xam ne dañoo bokk liggéey yi te ba nga ko santaane ba léegi bokk ci nekk saa su ne te foo lu gisee ci seen gis ma ci seen wet di andi lépp muy sa njaboot wala muy ay mbokk taalibe yoo xam ne yëpp yaa ngi njaboot te lii ñu liggéey bi ñore leen ko raw ñooñu am nañu leen nekk waaye di sant mbooloo mi rawatina Cheikh yi nga xam ne saa su ñu woote ñu wuy si lu ñu laaj ñoo ci jiitu ñoom it ñu ngi lay seere ci taxawal waaye di sant bu baax ci kàddu yi rafet ci jiitu yëpp nga xam ne Ndiaye ak seen yëpp Ibrahima Ndiaye jëm xanaa lu am solo société danga jël yoonu murit même nga ko ak société société ka ci gën a fekk fa ci kase kenn ku ne am nga intérêt ci dox ndax bu doxee nga dox waaye bu soobee la bu nekk bu fekkee da nga saa def sa njëriñ ba nga nekk ci boo defee lu koy sooxeel mooy yàlla ko nga naan di ko teg sa kaw su fekkee yaa ngi def lu koy aar ak lu koy yokk xam nga yaa ngi aar sa bopp yaa ngi yokk loolu rek la kon daal xet yi daal jot a gudd seen daal ñu ngi lay ñaan yàlla ko ñoom yàlla defal suuf te ñaanal mbokk yi ak mbokkaan seen yaakaar di gën a yokk waaye saa su nekk yàlla di leen gën a dëgëral seen yaakaar di leen ci firndeel ci li ñu di nëbb ak xol ci ay njëriñ ak yi jërëjëf salaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi jégalu ñëpp baal ñëpp ak ñu baal ñëpp ak salaamaaleykum